képp ko xam ne joxe nga sage ba pare nga joxe yoon bi nga delu ginnaaw wala nga dugg ci biir mayele yoon bi Amandour mu ngi ñew أعري
الحسنان بفصاحته لايف محمدنا واو هو سرعتنا فبه سجل لكرامته واو فما قالته أكي قلمي أري لسنان بفصاحته لايف محمدنا واو هو سرعتنا فبه سجل أمتي إني أرنو بصري ربي هو أكبر ما في عالمه لايب محمدنا واو هو سرعتنا فبه سجل لكرامه واو إني أيقنت بظاهرها هو لابسه بسرائره لا لعب محمدنا واو هو سرتنا يا فبه سجل لكرامتي واو فمحمدنا هو سرتنا فبه سجل لكرامته محمدنا واو هو سرتنا فبه سجل لكرامته واو فبأحمد عيسى مسلو وبه عمل لخلائقه فمحمدنا واو هو سورتنا واو فبه سجل لكرامته واو أحيوا روحا وفؤادكم لإلهكم لوراثته فمحمدنا واو هو سورتنا واو فبه سجل لكرامته واو فصلاتكم وزكاتكم وصيامكم لأمانته imam mune kenn ku nek ci ñun ak mom ak ñi ñewagut sax kenn ku nek yal nako yalla yokal ku bëgg maye ñaari hat yal nako yalla yokal ñaar fukki hat mom nak mom fatabarakallah mune nañ ko ñaanal rek wër gu yaram ak fan wu gudd mo baax bëgna fan wu gudd de waye mune dal fatabarakallah bëggut kenn ci ñun mu ñu dindil ko ci xatam lu tollu ni nañ ko yokal lu bëré bëré wassalamu alaykum kon ya xana buñ ko défé ñun suñu fan man na yokku mom tamit fanam man na yokku waaw ñun suñu fan dina yokku mom fanam dina yokku dina am wër kon nañ bokk def ñaan bi
ben fatiha ak ben salatul fatiha ben fatiha rek mané talib bobu ñu bolé halé ko ci bir ñaan bi ku reuy ité la ku soppé la soppé pire la kon nak ken du dem bay ko ci wét lepp liñ ko ñaanal yal nako bok ak mom ak ñun ñu bok ko ñun ñep lolu moy jikom ñepp la yene jamm ñepp suñu serigne ak yi serignam ak njabotam ak mbolom fu way bayiko ñew ci jotay bi ñu ngi siyaré ñepp de balu ak ñepp de bal ak ñepp cheikh moussa duñu fi waxati wax bu bari ndax naaj bi dem na ci kaw nit ñi fiñ bayiko sorina té amna ko tok mu ngi nopi way mo ngi ak soxla bu metti ci gannaawam goor gi ci bopam mi tajat ko fi demba ba tay taj bu yag bobu baxut kon danaka amul dara luñ fi waxat fi xamna li ma wax rek yalla day fay bot cheikh mam yalla fay nako te yeguko ñi seen papa febarna man luma deg ci nit ñi du bay wax way lamagnam da day netti moy dafa ñaan ne yam yalla jël ci fodam bi yokal ko aladji nu sa kon mom lañ delo ci rek moko leble won ci lamagnam la ko nango won motax ci gannaaw ba mako laaj ay jaar jaaram dama ne comme yaangi wër ma mëna tok am radio buguma kenn ma imam ne imam nangam muna aw yoon muna baña aw yoon way ma laaj la yow kay nga juddu ak fo jaar bañ aksi yoon ma fi mujjé bay ko lima ko rélo moy goor gi mu na mané ko don nañu waxtaan nga dama rélo di wax né don nga tukki fé kaw mu la pass nga né da nga jaay tol bo xamna ñu rogul mané ko waxtaan wu daf ma neex do bëgg suma délessé nga ma laaj la jamono kër gu né kañ la kër gi té dé pass ak yow no daan dundé ndax li tax ma da ko laajté moy yaré kat da fa wara netti li ñu bax ñi fuñ jaaroon ak yalla té sonnon té muñoon ko ñi ci seen gannaaw yi dañuy jàng loolu mu reena ma lol sax lu bax la te buñ delu siati dinañ motali waxtan wo inshallah su ko defé cheikh imam mbolo mangi lima waxone dem rek soxla yaangi nonu ci karam njobor gangok waxuñ ne nit ñi mënuñu ñaan an kay waxuñ ne nit ñi mënuñu ñaan waye ku ne señna wax ne diwoma mbej wala diwoma wat wala diwoma solal mbubumi ku ne soñ nako wax kon mbolo mi fi tew yep li ci epp sam ñu ngi solé mbubu ci ranga ci yow kon tiranga joju lañ bëgg nga ñaan mu yokku waaw nga ñaan mu yokku te sax nga ñaan mu yokku te sax ñi fi tok ñepp ñok mëna xam duggal nañ suñu bop ci ay problème yo xane motax jamono te motax jamono deugar te yonent bi non na lata subu daru fe na daru wa allah bu len ngañi jamono jamono moy yalla du moy yalla yalla ko terle ni mo doxé la tabli surati la salikadin qayyim kon danañ ko bayyi ni ko yalla terle waye yalla itam comme mo waxone jamine adwa usilaul mu'minin ñaan moy ngannaay julit bi adwa mukhul ibad ñaan moy yuuru jamu yalla te yuur boko genné ci ni dotul dox dotul dem fenn kon gannaaw loolu lañu yonti bi waxone moy tax ñu la wax ne ñaanal ñu te itam nit boko yaakaare do dem ba ci ronam ne ko dama doon siyaara ma ngi ñibi waxoko ñaanama waxoko dara kon kenn gënul la ñak fayre waye batay fogg na dess na la doy su boba nit ko xamne yakar nga ne bu yekete lamagnam yalla yalla def bu sante yalla mu def mu ñane mu jox ko so ñowé ba ci ronam nga wara tawat say soxla wa te tawat soxla bi tam nga hand ci gem ne day faju wa ñu ñaan la ba pare nga joggé ko fi da am wérante bu boba yalla mom bokul ci sikisaka yalla ko doy war la so ne ko gëwuma la suma yonne ko ci yow kërëm bo sante rek mu jay la hand ak yow so ne ko jëm na gem na la yalla man kay yow rek la muy dana la bacci baccel set la ba xam ndax li nga wax deug la am deet suy deug ma dor la fal bu du deug ma teggi lewi motax mu jangal ma ci olof ne wolof day ñoy wax wax yi waye nanguhuñu ko mané ko lan mu ne ma adina day tukki
manako waaw munema ah ñun liñ xamone ci gan bu tukke day ñib ci di te fam dekkon la delu wat wa lutax nak wolof yi ndax yeen wolof du ngeen wax bu adina tukke dana ñib seen du ñib ci manako ak gor gi lol de doyna wat munewe benen bi yu ñune wolof ñune diw de yalla ko natu muné yalna fessel ku yalla naté ci yow bo manklé mu romb la fa dem so fessalé mu def ci yow la mbugona def ci yow waye ne yalla nangulo ñu natu yi bañ fess ba man ñoo defal liñ soxla mom mu ngi jangalé ci wolof kaddu yo xamné do xam sax yow mi wolof sax do ko mëna wax té bu tukul lor la waye balam la wax na daf la wax na man déguma wolof waye su waxé yow wolof bi mu daalé la su ko défé nak ñu bayyi ko xel ci dundinam lima waxon dem ci walu yermandé bi ci njub gim ñu tek ñu bañ ko wacc buñ toñ kër fa ken buñ xolo sëriñ ken buñ wax ken dara ku ngeen gis jox leen tira nga ku ngeen jix téral leen ko so xamone ne xalé bu ndaw bi nga romb ci bédd bi soko téralé mu tira nga ji ya ko mom bon do ko baye té kat xalé yi ku romb ak ñom ci mbédd mi da leen may da leen def dara jamono buñ la séné dawal ci la waye ki leena door buñ ko séné daw na buñ waaw fofu nak nga xamé né liñuy wax ragal yalla du ragal yalla dedet mune ma taqwa du taqwa wax wa la fegu ciosan bi lol lo won du don taqwa ragal yalla mune ma dedet fegal fegu lepp lu ko nekhul nga tek ko fate bayiko lol la ma waxone moy ragal yalla waye man ma tek ci ne lo ragal ba fate te daw jëm ci mom dedet kon da nga fegu lim bañ pour nga meuna ag ci mom rasail yi wara jaar sa digeunte ak mom manki manki sew sew yi tilim yi lol nga moytu ndanga meuna ag ci mom te bo fa ag agge fa tek yi su ko defé nak kon bu boba wax deug yalla ñu né diw dafa ragal yalla té mu ngi bëd ba sét mu ngi sukk ci ronam de ko ñaan mba bu ak sé bon du daw dédé dañoo fégul lim ñu hayé d'accord ak mom ci lim ñu sante su boba ñu doora nek ko xamné ki mom lañu tuddé ragal yalla li ma doon waxit né def ay kemtan imam junaydu mu né su ngeen xatu mu né bu len gis ko xamné dafa féleng layu ci digënté asman ak suuf ngeen fokk né waajala mune dedet set len tank ya waw su ngeen ko gisse mu tekku ci sharia amran wa nahyan bu boba amran li yalla santane def nako nahyan li yalla tere bayinako bu boba nga xamne yalla ko may wilaya gum feleng la yo ci ko mune way soko yurndo te tegu tankam ci njub junaydi mune dem satchite njaalo ji dunde ko mo geuna jaadu ngay top wa joju kon xam yalla jub rek way du chay chay suñ ko kassé séni borom rek yow la sama matiyan bañ nako bané bako waxtané fuñ ko bugul parce que maqama dama dem amérique ñu né ma maqama may len ndax suma ko waxé xam ngeen ko duma wax ci maqama ñu na mané maqama moy taxaway bi nit ki am ci ragal yalla ba yalla teppal ko grade bi mu ko teppal way so niwe nan dim amon na maqama nangam ay qawsu khutbok nangam wax ko nit ñi moy la qawsu moy ku ag ci soko tuddé sax yalla rus la rus ko mom xetli la kut bu moy ko xamne su fekkene nit ñi ñep am nañ wilaya am nañ grade clean elif wa ndax ku xamul luy wilaya xamul luy yalla xamul luy yonent bi man nga ko waxal ne diw mo elif monde bi du la deglu bobu wax amul sens may len duma ko def lima wax moy fi cheikh mamad tiadan di yan jaaron ba am bax gim am ñu jema am bax gogu parce que kiko ko joxone jogul fi te jexaluko wa jexaluko nit ñi nak danañu am daanu ñu ne li diw amone ken dotu ko am ma bañ daf ko toxal du ci mom rek la am pour ne cheikh mamad tidiane lim amone ken amuko ni kon duñ def li ñu def ni ñun liñ am cheikh mamad tidiane amuko mbolo mi ñu tante def gamo ko def fuko cheikh tante fu cheikh amone pajiro fu cheikh amone ay matériel biñ am fu cheikh amone lampe yi ngay na tal an kay danañ am lu passé li cheikh amone way ndax dagal yalla ga danañ ko am fofoy problème bi fofoy problème bi way ragal yalla ga mom lañu dakki mom lañu dakki ben way def ma téléphone dar né ma dama togo ben borom sharia mu dama laaj né ma cheikh bu daan nafila safa wetar lum ko daan defé mané ko ñi tejé safa wetar inna ansarna rek mo tax mo dal laaj way lool du suma soola wax ko né cheikh na matidian juroom ñett fukki at la dund mu né ma wa mané ko juroom ben fukkat ak ñett sampul kër mu da mané ko mu samp kër kon lum ci tek fukki at ak juroom ñaar mu na mané ko fukki at ak juroom ñaar yoy moy fukki dak ak juroom ñaar yi nit de julli ci farata né ko lolo ëpp ñëri li mo laaj te ci cheikh aw lolo upp ñeeri lim la laaj ne ko bu len laaje yefi ñak faay re yoy balen ko lolu jeru tontu amna ko mo mossa laaj Omar Wadang fi de talebe cheikh l'islam bu baax yag ak ñun and feek ben kelifa gu ñu wax Bashirou bi tay mu tok ni dekk mu ñeegal waye ben waye da fa ñew
ci daara joji la bay ko ne ma ñu ne ndax sheikh daf da lek kané maneko lu ci sa soxla ndax amna njiriñ ak yow nga waxu ba ci nit kuñ wax ne amna kam kam la joko dara ndax sheikh ñu ne dafa ñëmé won kané lol duma la ci tontu yak suma wax la wa min husni islamil mar'i tarku ma la yani bokk na ci refetal ci islam baye lu la du jiriñ lolou du la jiriñ sheikh deexna bu yagg bu do lek kané ndax da nga dem lek kané lu ci sa yoon bagn passé ci ëlëk samay watan omar wa dama ne ko mbolém nitu yalla ku bax ñëmé na kané mbolém nitu yalla ku bax ñëmé na kané xam nga lu tax ñu da ko ñëmé manam muñ giñ manam muñ togn yiñ leena togn xass yiñ leena xass tumal yiñ leena tumal xoxote giñ la xoxote ak xex giñ leena xex man giñ ko manam muñ lolo gëna wax kané gor gi tok mok ñi nekkon morom dañ daan sétanté ku gëna ñëmé kané kané ni mu tiyé ko day yey ba daan gaay yo motaxit mu hatal lim atone lolu day and ak muñu borom parce que kané dafa tang wit wexul dafa tang ku meuna won lu tang rek da nga meuna won lu ñaawli la nit ñi def lool rek la won way lolu du ñeriñ top yo xamne amut ben ñeriñ jaruko su ko defé cheikh imam mbolo ma ngi non waaw bo paré nak nga wax say cheikh ñu ñaan lé way man yo lay wax waaw deg na nga né cheikh la ñu né sama lé woko ken jël leen man dé sama lawuma la ken duma ñak fayda dé do ma nax fonk bay ñi man ma dé fonk seen bay ñom bon ma bourlé gis ngeen ku ci maytu serigne da la netti serignam nga teggi ko dem daw dem ci serigne ba day woral bolso bu bourlé du xam ngeen bourlé lak kura bi ak ci sa ko do ko atane mu lak yow waxna ma sna wax ni ñi mané mom digënté bok Alhaji Younous dara ba may jaalé goor gi dama len né fi la ko wax seen nek bay awma soxla ci goor gi xam nga numa def da mané ko Cheikh Imam la bëgg mu bëgg seen bay ma jël suma mbugel gi dox ko mu yéno ko ëndi halé len ma ngi ni Cheikh Diane ma ñun kat fimne ay xal lañ su ngeen gisee ñu wacc yoon ak ngeen japp ci maneko sheikh bu ngeen naané ñu naan bu ngeen duggé ci alibi ñu dugg ci alibi su ngeen touré yamba ñu tour yamba fenn lañ sétut cheikh la ñu ne du jur luy manki du yar kuy manki fu ngeen jaar ñu top leen xamuñ xalé ngeenam du leen xalé ñun ala juñu se lañ gis ne mo fi top do la wacc ne ba kon bisim la yag ñom la way man mak yow la waaw yow nak yag ñom la man mag yow la xamna affaire bi doyna war way su ko defé ne bu boba gaay yépp gis nga ñi fi waxuma kenn way mbolém gu sant ci ci imam xam nga lu mu fe ñaan lu xaliss rek mu ne yénalen ko yalla jox man na tém bari té barké waaw am na ño xamné fim né ñaan gogu fi né duñ ko faté ci seen bop yi lool rek la ñam solo way buñ faté la nga ñëké won nga né bu jito ci xol yaq way bu yalla jito ci xol lu ñewati nga atane ko lu alal ji bari bari do beew do yakko do sanko way su alal ñeke ci xol inal insana la khan raw stahna bu yagge rek nga beew sanni ñi nga xamone dootuñ sa morom lol lay wolof de tuddé diiw ma ak moma nawlé ci askan bi way legi romb na ma mu ngi dawal auto yu seer mu ngi def nangam faletul ma kon dootul suma nawandor bokatuñu laaf yu ñoo nawé bu de sa nawlé hit bokatu len laaf yi ngeena nawé lolou olof de wax du sa nawandor wa su ko defé nak gor gui mbolo mangi ñu ngi waxé contenté rek ñu ngi waxé contenté mbolo mango waaw fi ñun ñi fi dajé ñëpp yow lañu déglu sa ñaan lañu déglu té lo ñu ñaanal gëm nañ né dana xam waaw guddi gi sam alqima ci guddi jimin ñëw ciow néma yoon wi mané len dem len ñibi suba la aljuma waxuma al samedi way su fek aljuma sax sorina parce que momako jangal waxumako jimin way mune fima ngat suma loxo ne mangi mbej Moussa digënté suma loxo be ak lexu Moussa bi yalla fi fess mo gëna gatt digënté fi nga taxaw bëgg door nit kay mo gëna gatt fan lëmb motax ma tonto len non ñu déllu cinéma jëbal mu ne nañ risque dem dara du ci xew mané bayam la yaakar motax xam na né bayam dana ci def dara lool la tontu fa ma tok way mosuma ci jaxlé té nak su dañé ngen fatale ko motax ma doon junjju fele ba muy def julik ñaan ndox la ca kewon te fek ku ne def na gis nga bi bu deñe ku ne taxaw nan ma ñaan du sa ñaan nga mu ngi fi ay fante bi yeses rek mu jall serigne bu fi wax na ya ko ñaan du yow sewo ñu deggu ko radio kaw lak mané serigne bu wax na ya ko ñaan du yow te na fi ab dir ñu ngi fi nit ñangé dem mutte
jall nañ mu teul ñu ak ci jall waaw xam nga leleg wolof wax ben wax ñu ne tombe indi ay gaf xam nga lutax borom wax ko nangu la xamne wajala rek mu nan tombe du tombe mom la du tombe ñaan rek ci dugg du ben tombe kenn ku ne nak yalla dana farle sa way waaw yalla farle dafa mëso am ben way bu ma doon ñaan lo mu ñëw na ma señ bi man de bu do doon yow fekk daf na ma wërna señ ci yop mané ko yalla buma kontalé ñaan na ci dara jaay suma señ yalla buma kontalé ci ñinga konté mu ne ma lu tax nga wax lu mané ko bo fi bayiko té soxla bi fañuul mu na mané ko da nga wax né demon na ci señ kébé wa yalla bu lul xam bam bayiko ñëw na ma wallahi su du doon yow mané señ amul mané ko dédét man duma señ suma señ ñi señ mom la téggon soxla ba tok fi ba tok defaluma la dara dé muna manako gis nga ñinga demone ñep goor lañ yalla daf ma farlé ci suma sëriñ farlé rek la waye ñinga demone ñoma da ka ñaan mune mom du nang lool manako kon bismillah waye sëriñ bi ñun ñep ñu sant yalla bu baaxa baaxa baax ñu sant yalla bu baax ñu sant yalla bu baax gumbo nak bëgg na ñep jappalé jiko dama waxal ne ku fi wax ne baye fall ñu ne a diiw de baye fallu musa la té mom sa dut fall dedet seigne touba rek amone baye fall cheikh da fall fofu rek la won mo defo nit baye fall li ci dess ken ñi mo da hadé ko ci ko garab daanu degg guma ben baye fall bu ko def kon wéregul way mom ajé ko ne ci ko garab gi dal ci souf kon wéregul wa mané duma la wax baye fall kon ma togn wa touba way mané baye bari parce que gumbo kër gi jéral nako lu né def na lo xamne mako ko haye gor gan gi dem pasi gumbo fekk si ma kawur maneko lo fe wut mun ma imam mo wax ne yow la maneko su waxe ne yow la mom mi wax ne man la mu nga fa tok do dem ci mom mi ko wax buma la fi gisseti bu imam bi xam jotay ni bo waxe dama ne imam mo wax ne yow la maneko dedet waye kiko wax kay so toge ci mom bal amati solo ci ka mo wax deglu ko mom non la gor gi ñu ngi yok suñ besalat suñ pass pass de besalat suñ ciofel de ñaan nga nangul ñuko te nangulale mbollem ku fi tew ñu la ñaan nga nangul ñeko te nangulale mbollem ku fi tew su ko defee jotaay bi yag na te nit ñi son nañ mayew fi wax ji du jeex bokk yi ñom ñu ngey balu ak ñep dama waxon fele mo waxat ko ñi nga xamna ñoy takkati der yi ñu leena gëlem de leen ñaanal ablaye bari waxon na leen ko mune gor gi mune ñi tak der ganjaru islam lañ mané ganjar nak leg mu reer wolof yi moy su mag ñi ño daan solo tak seen or ñu ne diiw de ganjar bim sol rafet na wala ser na way legi xam nga luñ xam or ci français ba han so demé ci anglais ñom ñu waxé nenen way mag ñi ñom ño daan wax ganjar ñu ne kon ni wurus de taralé kiko sol ñi non lañu taralé jotay islam waye ñi nga xamne ñoom la gis fele ñu nekk wa reet cross ak ñepp ñu ngi leen de gis xale yi fatlu ngeen gorngol waaw moy croix rouge ñun ñoy wax reet cross waaw su ko defé wa support pompier ñi war ayo alle fi ndox mek ñi fi ñew ci walu l'hôpital nak ñepp ñu ngi leen bolé gërem de jital nak ci ngërem bi isbuhuda sinatuhuda wax deug yalla man xamna ñoom li ñoo daj son nañ bu jub bi luy jublu sé suma ñëwé ci dëkk bi kenn du noppolu ci ñoom waxna ko fa légui mané ku dégg na sétké bëng fi rek daw nga ñëw lool nak goor gi la du ñoom du man goor gi la waaw waaw ñu ku su ko def waaw koku mom ngërëmu bopam la mom ñoy waara jox kawlak li dooré ci baba jaw mi ñëw ba ci directeur ba ci kilifa yi leen elif ba ci kilif réew mi jaw dang fi ñëwé ñëwin bu rafet so gisé may waxal li mom manon nako wax way wax ba bari bi lay bañ mu sonnal ko doma mam fi jamal way man surga jamal la kon man na waxale li ci dess su jamal ñu wé motli surgam la waw tol bayam la nek diko xeyel de ko gontal su ko defé kon jaw amula morom liñu ci gëna neex waw liñu ci gëna neex moy jamono bo ñewé kenn du xam ndax yow ci radio bi nga nek feek woné huñ la ñi fi tok ñop xamuñ né yaay radio Kaolack wallahi ñu bari so leen ko laaje duñ xam lool nak yar bu mat sekkal ak dal sago bi nga nekké fi sant nañ ci yalla bu baax wax nañ né waawal fajiri ñew nañ fi
man nak dana tontu suma yoon dañ jël ci gamu dina imam maymatu rek dañ jël ci gamu wala dañ don laaj dekk bi luñ soxla fo da lol lay len laaj Moussa lan la dekk bi soxla way lol lay len andi won kon lolou politique la ku jël ci gamu da nga tok ci gamu gi nga jël ko bu len der ragala wax deug ku jël ci gamu da nga dem ci gamu nga jël ko yobbu ko ñu sétan ko waye bo ñewé lacc lu ngeen bëgg té yow do président do ministre wax deug yalla bobu benen la ñu ngi lan ci gëreum nak ci biñ ñewé mëna yobbu wax ji fofu nit ñi dégg lu ko né wili nga ra ñu né soxla nañ nangam nangam waye wallahi su ñewu do nit ñaan yu goor gi andi ko waxna xalé yi fi né len da ngeen demi jamono wili nga ra ku fi soxla kër dang ko jand bi dëkk bi yëp dana nekk godron fu nekk courant dana fa taxaw lu ngeen soxla luy nekk ci dëkk yi lako fa daan yobbu moy leeru yalla te sampé na fi lepp dana ñew waxna ko xalé suma yoon ba mu jibi fi ci kër Ousmane Bari dof nak neexu da defal tiranga ay dof neexu da defal tiranga soko defale tiranga bula tag daf ci asara nalé awal fajir amuñ morom jërëg yeen jëf kon Moussa fi la yem assalamu alaykum warahmatullah jërëjëf mune waaw señ bi mune danaka légui mom sant ak ngirëm rek loolu la am lo xamné war nako wax mune ciantali mu ci jital sant yalla ak julli ci nabi sallallahu alayhi wa sallam ganna bi loolu wiyé mu ngi sant nga xamné moy menam mu sant dekkandor yi ñi nga xamné ñoy tuddé sen bop ay talubé té mom mu leen di tuddé ay doomi ndey ñi xam ñi dekk ci biir dekk bi ak ñu ñak dekk ci biir dekk bi ñom ñep ño bok japp ci bes bi be bes di nek melni bon nak gërem nañ leen ñaanal nañ leen daayira yeb daayira bu jégg ak bu sori kenn ku nek def nga la nga wara def jërëgen jëf su lolu passé frontière bi nga xamné dañ ko tejoon bi lolou amé mom xamul lan moko waral waye xamna nak lolou neexut Abdoulaye Wad neexut président Yaya Jammeh bu Gambi ndax xamnañ né xamnañ ñom liñ bok xamnañ sen njobot li njobot gi bok bon amna ay ñenn ci njobot gi ño xamné dañ bëggoon xam lu leen neexut ñu bëgg ko bañ té itam ñu bañé ko ci téy ñu dal di teural li nga xamné moy frontière bi mané président ñëmëwuñ ko jaay doolé gannaaw njobotam moko def mané jabot gogou nak ñoño dem betay am yermane ñu xamné gombi gom la bo xamné sen bokk yépp koy bokk ñu dilli haat ginnaw ñu dindi liñ defoon mo ganna buñ santé yalla ñi ngi sant ñoñu nga xamné ño tejoon yoon bi te ñu tijji ko ñu ngi leen di sant bu baaxa baax ndax nit ku dut mer koko nit ko manké la waye nit ko xam da fay mer waye mer bi du deñ kok tamit sori wut shaytané kon ñoñu ñu ngi leen di gëreem bu baaxa baax ganna buñ gëreemé yalla xamnañ né yaq nekul luy commencé ci ñoom amna lo xamné dañ ko don safara rek ti lolu nekut seen jëriñ ñoom kessé ñoom ñiko don xex waye jëriñ la pour ñun ñëpp
ubbi yoon bi nak mo nek suñu njëriñ ñun ak ñoom lool tamit nek na suñu njëriñ ñun ñepp jërëgen jëf ci loolu passé liñu nan koor mom xam lan moy koor mo ne waye xamna docteur moy ñi faj journaliste yi ñi yara radio yi gendarme yi pompier yi croix rouge police douane ken ne ko nek ci koor yi def nga li nga xamne sa kalifa lola la sante ndax koor bu nek amna kalifa kalifa yoyu kalifa bum don ci ñom yonne xon nañ fofu lettre di len ñaan ndimbal ak jappale ci bes bi mané ñaan bobu ñu ñaanon ñooñu kalifa yoyu yenni seen ndaw ñu ñew fi mané mo ngi sérel ñi nga xamné ñoy kalifa yi hebal fi seeni ndaw mané suñ tégon seen bot seen njabot niñ fi nekké dippi dembu ba légui dran ci contane bu baakha ba parce que taxaw nañ fi taxaw bo xamné taxway bu rafet la be ñun ñepp contane lañ ñom xef nañ mar nañ nelewuñ nopuluñ lepp ñu ngi koy jankohanté ngir def sen liggéey parce que moy sen mission kon alhamdullilah rabbil alamin mané sen mbokk ngeen defal parce que ci romé ngeen dëkk amuñ luñ leen fayé waye man nañ leen sante gërem leen ñaanal leen kalifa leedio ki nga xamné moy kalifa réew mi la ko commencé ci président de la république abdoulaye wade be ci gouverneur be ci préfet be ci sous-préfet be ci pcr mi nga xamné mo élève comitral bi ak ministre yi nga xamné ño élève ak ministre yi nga xamné ño nek ci biir gouvernement sénégal amout fenn fo xamné lettre demout fofu amout ben lettre bo xamné ñoñu tankham lu nañ ko gor da fay wax né man mosuma waye suruma lolu rafetou ci gemmiñu gor ñun mos nañ be sur nañ sax jeregen jef yalla ñu yalla mañu fekke di won yu bare bare mané suko defé mané serignam na ko gëremal nguru sénégal ak men mi waye du ci lamagn waye ci xol Cheikh Omar Kébé naka nonu Souleymane Sall Colonel Souleymane Sall Malick Ndiaye Serigne Cheikh Malick Ndiaye ak fep fo xam ak bitim rew